bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ñaan sama borom yàlla tabaaraka wa taala nangul ñu suñuy koor waaye itamit nangul ñu suñu mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy def innahu li zaalika wal qaadiru alayhi. ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne yëpp ñooy ànd ak Layente Biir TV. Layente Biir TV boroom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi fi jaar ak mbokk mi nga xam ne moo ko jiite Cheikh Sëriñ sama borom tabaaraka wa taala defal ko tawfiq ba li nga xam ne mu ngi fi jaar ci xam-xam lépp suñu borom tabaaraka wa taala fay ko yiw waaye tamit nag fay ko mbokk yi nga xam ne itam ñu ci jàppante ak moom. incha allah ñu ngi bëgg a fàttalante ak yéen tomb bu gàtt boo xam ne xam naa ne mën naa ba ñu gudd lool ndax jàpp nañu ñu fi jaar ci ay borom xam-xam ñu ci bari amaana leeral nañ ko ci seen YouTube bi wala sax feneen ndax jàpp naa ne fi mu nekk nii xutba boo déglu ci lu aju ci loolu lay wax muy lan maaza ba'da Ramadan. maanaam jullit bi su wooree ba pare suñu borom defal ko tawfiix mu am kàttan na woor koor ba mu jeex xëy na taxaw nay guddeem ci ay nawaafil ba mu jeex su génnee ndax daa war a bàyyee ko rek ne Ramadan kat jàll na kon naafila gi jeex na kon njàngum Qur'an mi jeex na kon yi ma daan def ci yu baax yépp bu jeexul te mën naa ko wàññi bu baax. loolu mbokk yi ma ne déggin la woo xam ne dégginu njumte la nañu delluwaat tuuti salafu saalih muy mag ñu baax ñoom de daanan toog juróom benn weer yoo xam ne dañuy ñaan seen borom tabaaraka wa taala mu fekkee leen weer yi nga xam ne mooy Ramadan nga xam ne kon ñu buñ ko fekkee dañ def seen kem kàttan taxaw ay guddeem war ay bëccëgam def ci lu baax ndax gannaaw xam nañ ne weeru li ci nekk nekkul fenn ndax sikki sàkk nekkul ci ne guddee ngi ci koo xamante ne xayrun min alfi shahr te sikki sàkk nekkul ci ne weeru koor la nekk sikki sàkk itam nekkul ci ne ci fukki fan yu mujj yi la nekk kon ñoom buñ masaan ñaan seen borom tabaaraka wa taala ba nga xamante ni agsi nañ ci dañ ci farlu seen kem kàttan waaye nag buñ demee ba koor gi jeex dañuy doogal juróom benn weer yoo xam ne day ñaan seen borom tabaaraka wa taala liñ doon def ci biir koor seen borom nangul leen ko nga xam ne kon ñoom amuñu waxtu woo xamante ni seen dund yëpp daal maanaam Ramadan la ci gàttal kon ñoom amuñu woon jotu toog naan maa def lii maa def lële wala maa àgg fenn maa am may sàngam maa am nangam déedéet ñoom dañ ne woon fiiw seen borom la ñuy def seen borom dina ko nangu. ma ne loolu moo war a nekk programme ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu jéem a teg seenu tànk ca fakk moom ñu baax ni tegoon loolu lu jar a bàyyi xel bu ñu fàtte mukk ci suuratul Baqara sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne yaa ayyuhaa llaziina aamanuu kutiba alaykumu siyaam kamaa kutiba ala allaziina min qablikum la'allakum tattaquun. lii ma leen sant day yëg leen ne santoon naa ko ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon maanaam farataaloon naa ko ci yéen waaye nag fu mu jeexal aaya mooy la'allakum tattaquun ndax la ngeen ragal yàlla. kon ragal yàlla googu bu fekkente ne moo tax ñuy woor ñu sabab bi kon même buñ génnee ci koor gi tam dañoo war a fexe ragal yàlla googu noonu des ci ñun waaye bu fekkente ne kat dañuy woor ba koor gi jeex fi ne boo demoon ndànk léegi ci yenn télévision yi sàggan yi da nga dégg ñu naan spécial Korité nangam lu spécial Korité benn musicien mooy dikk tëgg fecc ci bisu Korité gi la xatoral baax waa ji góorgóorlu na ba weeru fukki fan ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeenti ba mu jeex wala weere ba mu jeex
dem jeexale ko ci ab dansin loolu mbokk yi ku ñàkk tawfeex dëgg moo koy def. jullit bi war naa fexe ba xool yi nga xamante ni bu demee ba Ramadan jeex jël programme fexe na gën a baax. misaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na koo xamante ni woor nga koor ba mu jeex nga teg ci juróom-benn fan mel nga ne koo xamante ni woor nga at mi yëpp. kon jullit bi ngal la waaye ñu ngi lay xaar ci lu mel noonu nga fexe ba soo ko mën di tegee itam fexeel ba weeru sawar balaa jeex nga am ci juróom-benn fan. kazalika yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis mu ne man qaama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi mu ne képp koo xamante ni woor nga maanaam taxaw nga weeru koor naafila ba mu jeex suñu borom jéggal sa bàkkaar yi nga xamante ni moo jiitu maanaam suñu borom jéggal sa bàkkaar daal maanaam ci gàttal. waaye war ngaa fexe nag ba buñ demee itam ba koor gi jeex naafila jeexul de ndax amaan na yeneen ay naafila yoo xamante ni mu ngi lay xaar lu ci mel ne ñaari rakka yi ngay naafila avant nga julli suba salaatu fajr boo dikkee ba tisbaar nga julli ñeenti rakka boo noppee nga tegaat yi ginnaaw tisbaar nga tegaat yeneen ñaari rakka boo dee ba timis jot ba nga julli ko ba àggal nga teg yeneen ñaari rakka boo demee itam ba gee jot nga teg yeneen ñaari rakka loolu itam bokk na ci jëf yu baax yi nga xamante ni war ngaa fexe ba tamal ko sa bopp ndax nit ki nag boo seetloo mbir mi xeex sa bakkan la rek ndax ay jamono ngi ci ginnaaw daanaka kenn mënu laa taxa jóg guddi di naafila am na ci ñoo xam ne waaye bi Ramadan dikkee rawatina ñu dem ba fukki fan yu mujj da ngay xeex ak sa bakkan fexe ba kat fukki fan yii kat nga ne moom fas yéene ma cee nelaw même bu fekkente ni itam ne xëy na mënoo assuré guddi yëpp nga fexe ba wut sa wérd woo xam ne lu gàtt guddi gam da nga ko ci def moo xam na ngay jël ñeenti rakka moo xam na ngay jël juróomi rakka moo xam lan ngay jël waaye fexeel daal ba jël programme boo xam da nga naan gat génn naa ci koor gi waaye naafila bii moom fas naa yéene guddi gu nekk léegi danaa ko def loolu mbokk yi lu am solo la maanaam di dogu ci dara saxaabatul kiram noonu lañ meloon am na kenn nit ñoom koo xamante ni dafa maa ngi fàtte tur wi bi muy jël damay fàtte saxaab bi mu doon waaye la nga xamante ni daal dëxalandoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba nekk màgget sax waaye teewul nam ko daan defe noonu la koy defe ak li muy néew kàttan kon jullitam war daa mën a fexe ba bu génnee ci Ramadan fexe ba am programme boo xamante ni même borom ba di dellu si la koy fekk lu jar a bàyyi xel la di góorgóorlu itam bu baax a baax ci askar yi mbokk yi loolu tam lu jar a bàyyi xel la fexe ba askaru sabaax wal masa nga di ko def ndax xam ngeen ne su jàmm suñu jonni tey li mën a faat nit bari na waaye fexe ba li nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku ko def dañ ci am lu mel ne salaatu lu mel ne ñaan ngay ñaan allahu anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta muy sayyidul istighfar nga di ko saxoo suba gu jot ak ngoon gu jot. kasaalika itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ne wax na subhaanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon suñu borom jéggal na ko bàkkaaram yépp donte ne toll na ne bu si géej te kenn ku ne xam na ne kenn mënta bàkkaar toll bu si géej fexe itam ba lu gàtt sa bis lu néew nga def ci laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir ñeenti yoon astaghfirullah fukki yoon wala téeméeri yoon ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne wax nga laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir ñeenti fukki yoon mel nga ne ku goreel ñeenti jaam nee nag bu fekkente ne maam def nga ko téeméeri yoon mel nga ne koo xamante ni goreel nga fukki jaam te itam danañ la faral téeméeri tuyaaba astaghfirullah téeméeri ñaawteef bind la téeméeri yiw te itam amul kenn ku def lu gën li nga def lu may koo xam ne def na comme yow li nga def ba pare ëppal la kon dañ ciy dégg laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir amul ëpp lim lu jullit mën a def rek foofu baax na waaye itam góorgóorlu ci fexe saw làmmiñ soo wéetee ndax li mën a fàgg bari na li ngay toogee di wax ci ay jàmbur mbaa yeneen ak yeneen fexe ba
farlu mel ni subhaanallahi wa bihamdihi subhaanal azim yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari baata ngi ne yoo xamante ne lu woyof ci làmmiñ la waaye itam lu yàlla bëgg la waaye itam lu diis kat ca balance yàlla lu laaj ko ne ko mooy lu mën a mooy subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-azim jullit daal fekkente ne jël programme boobu jàpp naa ne mën naa dem ak foo xamante ni dafay njortam fexe itam ba sa digg ak alquranul karim ndax kat damay faral di wax ne ab jullit toog 24 heures woo xamante ni amul dara lu ko gàllankoor te jàngul alquran loolu wax dëgg yàlla lu jar a wattandiku la ndax kat loo xamante ni yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne ku ci jàng wenn xaraf rek am fukki tuyaaba te nee na waxut ne alif laam miim mooy xaraf mooy benn xaraf waaye alif xaraf la laam xaraf la miim xaraf la kon loolu ku jàng rek faatiha ba mu jeex teg ci aw saar sa tuyaaba nan lay toll kon mbokk yi ñi ngi ci àdduna barab boo xamante ni mën nañ fee wut tuyaaba te kat barab bee ñu jëm barab bu yàgg la boo xam ne ku wax dem xam nga moos ñoo xamante ni li ñuy baax ba am lu lépp junni ak ci suuf xam nga leen waaye itam am na ñoo xamante ni xamoon nga leen daaw yaa ñoom ngeen nekkoon fii ren ñu ngi ci biir suuf yow sa jëm bopp xamoo ba xam déwén fan la lay fekk balaa koo gee dikkaat kon solo suñu borom mayee nga fekkee weer koo gi war ko mu jeex taxawi guddeem def ci sa jëf yu baax fexeel ngalawaay bu jàllee itam programme bi nga amoon nga fexe sàmmonteeg moom ci ay jëf yu baax ndax jëf yu baax moom yemul ci koor kese weer yépp daf ci war a def lu baax xëy na kon incha allah dañuy yamale foofu rek jataay bi di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala defal ñu tawfiix ngeen xam ne itam kii ab taalib la rek boo xamante ni kuy sàkku xam-xam la ñi ngi jéggulu suñu borom tabaaraka wa taala di ñaan suñu borom boor ñu defal tawfiix ñun ñëpp waaye dem di sant mbokk mii nga xamante ni moo jiite wàllu am solo wi te lépp rek tasaare xam-xam tax kon yàlla defal ñu dégg topp wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.